tax kenn mënta way kenn amul xam-xam sëñ Bamba rek bu leen kenn góndi man mi leen koy wax téere yi yëpp laa yéen gaa yi bindkat yëpp laa bu leen kenn góndi sëriñ beete ne looy wuti sëriñ bi way na ci lu kenn mësta way wala ci lu kenn mësta wane danoo naa féq rek te Sénégal bëgg toujours ay concurrence sëriñ Bamba amul naw ne yéen a ngi seetaan Labirin TV maa ngi woon fan safara ak safar weer la mooy weer wi nu sëriñ Tuubaa dimbalee ñun mu ci demoom rek la nu am ndax moom rek moo nu tàqaleeg safara duñ ci tàbbi mukk ngir weer woowu safar tam di weer wi safara di fa yàlla dig ña ma war a lakk ëllëg yàlla ñu ci yàlla musa fukki fan yi juróom-ñett ci safar ci la sëriñ Tuubaa dem safara fayal ko ko yaakaar naa ñun ñi fi teew ñëpp xam nañ ni bu sa kër doon lakk léegi 18 ngay woote sapeur pompier ñëw la fayal la saw lakk fukk ak juróom-ñett rek ngay woo am déet moom ngay combiner boo bësee 18 mu ñëw fayal la salk kon hasard amu ci sëñ Tuubaa génn ci fukki fan yi juróom-ñett xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar génn naa ci fukki fan yi juróom-ñett ci weeru safar dem ngir fayal leen safara di liggéeyal yonent bi wane islaam loo tax bis bii murit bu xam boppam bis boobu la am weer wii la am weer wi bis bu ne cant la war a doon ci murit warta denc dara ngir weer wii ndax weer wii la ko sëriñ Tuubaa dimbalee te damaa wax ni li yenantu bi defal yenantu ya lanu sëriñ bi defal wax ju seew la nag nañ ko déglu bu baax li yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam defal yenantu yi ci des moom la sëriñ Tuubaa dimbalee mbooloo mii ci fayal lu safara ko yàlla njëkk a sàkk du aadama lu mu def yàlla da koo tooñ yàlla da koo tere yàlla dane ko uskun anta wa zawjukal janna fa kullaa ragadan aysu si'tumaa waaye wala taqrabaa haadihi sajara fa takuunaa mina zaalimiin yow ak sa soxna Awa dëkk leen aljana fu leen neex dëkk leen waaye rikk waay bu leen laal garab gii dama koy tere ngir nga sëñ Modou Faye ku ñu may Sénégal gépp ne la bàyyil kër Ablaye Diop Bichri donc su dee gor dëgg nga te yeewu te muus waroo laal kër Ablaye Diop Dakar ni mu toll waaye da koo mën a muñ waaye xër mooy dugal nit ak pexem seytaan aadama dëkkal aljana fépp lew na la fa la neex tëddal lu la neex lekkal fa la neex noppalul waaye rikk waaye garab gii dama koy tere man yàlla bu ko laal seytaane mi bàyyiwul benn jëf bu baax fu mu gis ka nekk yoon bëgg laa yàq ni jalañ ci dund maam aadama dikk ni ko laalal ci garab gi jaare ko ci soxnaam Hawa jaar ko ci piiraal nga jigéen dafa fiir mu ne ko tere jii leen yàlla tere de tegewul fenn ndax garab gee mu leen di tere soo ci lekkee yow Hawa day tax doo am wujju Hawa lijjanti ba lekk ci pexam seytaane bi mu lekkee pomam nag ñu teewlu bu baax bi mu lekkee pom bi dafa jàll looloo waral jigéen ñi gis mbaaxu jigéen loolu moo waral jigéen ñi di gis mbaaxu jigéen dafa jàll mu ñëw convaincre jëkkër ji aadama ne ko lekkal aadama daal di dem bay lekk yàlla yebal Jibril mu xoj ko ci put gi te ko bu mu jàll de bu jàllee xeetam bi yàqu looloo waral góor am pom dadam la ko tubaab di wooye mooy lii xor bii góor di ko am te jigéen ñi amuñu yàlla nag dàq leen biir aljana ni nag génnal ci biti yow teraanga ji ma la jox ni aljana toll lu la neex jëfandikul te ba fi garab gii ngay xoole ba seytaane man la di la ko lekkloo mere naa la lool génnal yàq sa soxna da ngeen di wàcc ci àdduna liggéey yi nooflaay gi ngeen nekke woon ak xéewal yi jeex na liggéey yi moo tax ñu jàngi philosophie ba qualifié ci xam nañu c'est ça l'origine du travail. Le travail a commencé par la descente d'Adam sur terre philosophie yëpp d'accord nañ ci looloo waral liggéey am ñu wàcc dañ waaye àjjan lañ waroon a dëkk bi nu wàccee kële dem Inde kële dem Makka ñu réeroo di wërante
lu yàgg pour gisante waaye ñuy wër ci àll bi ànd ak di wax ju daw yaram rabbana zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin yàlla dëgg-dëgg ñoo tooñ dëgg-dëgg juum nañu soo ñu dimbaliwul dinañ bokk ci way perte yi jibril ni cëpp ni ko salli alal muxtaar julli ci yaram bi moom rek la yàlla bëgg sàkk na ruum te booba amagu leen Moustapha rek la bëgg boo jullee ci jëmm jooju yàlla doo leen jéggal aadama ni allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim yàlla ni ko jéggal naa la ci daraja yanant bi pour ma wan la ni jéggal naa la dama lay bàyyi ci àdduna nga dem juri doom yi juri doom ba ñu nekk ay jamono comme danga maa tooñoon ma génn la àjjana ki nga gisal di Moustapha ku gisee ak moom ma jéggal la dama leen di bàyyi ngeen di tooñ ba mu nekk jamono ma dugalaat leen biir àjjana yow mi yaakaar yanant yéen ñu fa yaakaar loolu ñu wàcce fii Sëriñ Bamba dem ca xasi dëkk Masiya jàngal ñu loolu ni biir ni bi jaahihi faaza bil ghufraani aadamu min ba'din hibaatin min anhaarin wa jannaati Sëriñ Tuubaa neen ci darajay Moustapha kon bu ci sondi la kenn ci la yàlla dimbalee maam aadama ba mu am njéggalam googee biñ ko wàccee ca dex ya jële ko fa ak ca àjjana ya ñu ne Xaadim Rasul lu ci tege mu ne am na leneen lu xew najaa bihillaahu noohan fi safinatihi wa jaahu kafa yanquubal baliyaati Sëriñ Tuubaa nee na ba tey yàlla musal na yonentu yàlla Noox ci darajay Seydunaa Muhammad ci la amee mucc Noox mbokk yi junniy at ak juróomi téeméer la dund 1500 ans loolu mooy ati Noox bokk na ci yonent yi gën a gudd fan sooy bu rek a ko mag ci yonent yi sooy bu ñetti junniy at la dund Nooyin mu ngi dund 1500 ans junniy juróomi téeméer mu wooteel yàlla lim ko yónni juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk 950 ans waaye woote ci yàlla metti danañ la saaga dinañ la wet juróom-ñeenti téeméeri at ak juróom fukk 80 personnes rek ñoo ko nangu ñëpp war ko ginnaaw ni ko gëmuñu la yàlla yónniw la ndax fi mu ne nit li mu gën a bañ mooy kii maa ko juddil kii ñoo nekkoon waru maa mën a raw ñu ni noo mënta ne yow mën nga ne yaram te ñoo bañ wuyuñu la wax ko yàlla ni ko waxoon ni ko woonaa gaa yi inni da'awtu xawmiya laylan wa nahaara woonaa samay gaa guddi bëccëg waaye nag walam yazidhum illa firaara dolliw leen dara lu dul ñu may gën di wet yàlla nag xam nga lu xew rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara ndax innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaara yàlla ñii boon fi bàyyee comme weddi nañ ma ku ñu juraat day weddi ñuy weddi comme bañ nañu alagal ñëpp xam nga fas na il fulka bi a'yunina ji alquran wax defaral gaal ci suñuy bët ya nag secret la boo jàngee téere bu ñuy wax nuurul absaar dana la jàngal ni bët ya yàlla wax yàlla amuli bët waaye ay bëtam ñeenti saaba yi la ci jëm Aboubacar Omar Ousmane Ali mu ni ko defaral ak gaal yett ko soo ko yettee ba àggal ku la gëm ci li nga woote te ma yónni la ko na dugg ci gaal gi mucc su ko defee ma labal ñi des ñëpp ñu ngi ci nooy noo daal di yett gaal woo njaboot gépp ku ma gëm te yàlla tax ñëwal ñëpp bañ juróom-ñett fukk rek nangoo dugg doomam sax làng mu ne ko irkab maana yéegal ànd ak ñun doom ji gàntal bañ mu yërëm doom ji ngir njureel ne yàlla innahu min ahli kii sama njaboot la bokk samay doom yàlla ni ko innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih kii bokkul ci sa njaboot dafa jëf-jëf du ñu róowut ak li nga mën a jëfloo alag ñëpp nooyin bi ñu mucc ci gaal googu Cheikh Ahmadou Bamba nee na najaa musal na ñu ni ko kan mu ni allahu yàlla ku musal mu ni nooxan najaa bihillaahu nooxan fan mu ni fii safiinati ca gaalam bi ci darajay Moustapha bihi ku ci topp mu ni wa jaahu kafa yanquubal baliyaati yanquuba ay bët la yoroon
Yanqooba jur Yuusufa moo di presque am caatam Benyamin rek la mag mooy ki ñuy wax Benjamin la mag Benyamin la tudd Bible boo ko jàngee mooy wax Benjamin waaye arab yi Benyamin lañu xam mooy caatam moom Yuusufa bokk ndey ak baay moom Yanqooba daa bëgg lool doom ji Yuusufa ndax nubboo gi mu yor xamoon nañ day nekk yenam Yanqooba nag Isaaqa ko jur Isaaqa Ibrahima alayhi salaam moo ko jur moom Yanqooba mu jur Yuusufa nag jurul yenantu xam nga lu tax jurul yenantu parce que bi mu ñëwee ba toog ak yaayam ak papaam dafa toog ci fauteuil bi ngir nguuram xañee la toogal ci suuf yàlla ni ko damaa fonk ku respecté say baay ak say ndey say wéju nguur gu rëy gi ma la jox tax nga toog ci kaw ak say baay ak say yaay tax na ñoom juróom nañ la ngay yenantu waaye yow doo jur yenantu fi laa koy dagge ci yow jurul yenantu Yuusufa waaye Yanqooba bi mu ñàkkee Yuusufa ci pexey doomi bàyyi ñoo ko sànni ci teen du noonu doomi bàyyee ko iñaane sànni ko ci teen ndax seen bàyyee ko gën a bëgg ci ñoom ñun nuñ koy sàkkale pexe suñu rakk ji lëf la góor gi waxatul ak ñun moom rek la bëgg kii teen ko sàkkal pexe nuñ koy def nañ ko rey gars yi nañ ko sànni ci teen rek bu nu ñaanee suñu papa ni ko dañuy rëbbi bàyyil suñu xale li bii ànd ak ñun gunge ñu dina nangu buñ demee nañ ko sànni ci teen daal di jël ay yéreem xal ko deret indi ko ni ko tilligee ko lekk mu jël Yuusufa sànni ci teen ba benn jëkk benn caravane jaar fa ñoo for Yuusufa rafetaayu Yuusufa nag moo tax mu feeñ ci biir ndox mi day briller mel ni jama ndax taar bi ndax téere yëpp nee nañu Yuusufa moitié rafetaay la yor genn wàllu taar yonentu yàlla Muhammad a yor taar complet rafetaayu Yuusufa boobu tax na biñ ko foree ñu jaayee ko juróom-ñetti dërëm ci Misra Égypte biñ ko jaayee premier ministre bi jënd ko indi ko ci këram def ko surgaam Yuusufa comme daa rafet te jigéen mën a yàqal ku baax soxna buur bi tudd Zalixa bëgg a yàqal Yuusufa gis ko rek xemmenu di ko dàqi ni ko xëy te lakk may naa la sama bopp kaa ñu caaxaan Yuusufa ni ko man duma mooy yàlla ndax yàllaa ma yónni dencal ma sama nubuwwa duma caaxaan ndaw si ni ko yow maa lay ñaan looy bañ yow ma indi la fii maa fexe ba sama jëkkër jënd la ngir def la doom gis la sama sentiment orienté ma ci yow ma lay sàkku ngay daw Yuusufa ni ko soxna si dal caaxaan yi ngay wax duma caaxaan mu dàqanteeg moom premier buntu Yuusufa njëkk ko raw ko ñu dem deuxième buntu Yuusufa raw ko troisième quatrième buntu ndaw si di ko dàq di ko sàkk buur bi nit kii ak escortom ak daraja ja ni lii lu mu doon gis nga jigéen seen pexe moo doon sàkku de waaye taqal na Yuusufa mu ni ko maa jazaaw man araada bi ahlika suu ilaa an yusjana azaabun aliim lan mooy yoonu ku réew wala fuuy bay ñëw di sàkku sa jabar dama mat ko yaay kii dañ ko war a tëj sax wala nga teg ko mugal bu metti mu fassiroo ni borom ñi firi alxuraan wax nañu ni danga koo war a teg mugal bu metti wala nga tëj ko ndaw si dafa nokk Yuusufa te xam na ne bu ne danga ko war a rey seetaan buur bi da koy rey te bëgg te ñàkk Yuusufa tax mu def boobu proposition waaye yàlla bu fekkee moom rek nga wéttalikoo adduna bépp buñ la xeexoon da nga nekk ci dëkk loolu moo waral bi ko ñëpp xeexee jàpp ne dafa def lu woon ci saa si yàllaa ko defal ndax doomu sëru Zalixa dafa amoon liir bu am juróom ñeenti fan jàpp fukk tëdd ci berceau bi liir bee wax liir bi moo setal Yuusufa ni déedéet demeewul noonu dañu ne liir baa ngay wax di mu ne demeewul noonu Yuusufa sàkku ko moo doon sàkku Yuusufa xool leen kolu chemise bi su froissé ci kanam su boobaa Yuusufa moo doon sàkku sa jabar di défendre boppam su froissé ci ginnaaw su boobaa Yuusufa nag ndaw see ko doon sàkk mu wan ko ginnaaw yi daw ba mu froissé ginnaaw lu gën a yenu maanaam alquran li nga shahida shahidun min ahliha in kaana qamisuhu qudda min qubulin fa saddaqa wa huwa min al-kaazibin wa in kaana qamisuhu qudda min dubulin fa kazaba wa huwa min as-saadiqin falammaa ra'aa qamisuhu qudda min dubulin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziimun Yuusufa a'rid an haadhaa wastaghfirii li zanbiki innaki kunti min al-xaati'iin yàlla sax ci kaw Yuusufa mucc set ñu tëj ko kaso mu yàgg fa kaso bi tar Sëriñ Bamba nee na ci biir kaso bi muy génn ci darajay Moustapha la génne Sëñ Tuubaa ni Yanqooba bët ya silmaxa woon ngir jooy Yuusufa wér na ci darajay Muhammad ndax Yanqooba bi mu ñàkkee Yuusufa da doon jooy ba silmaxa waaye delloowaat nañ ko ay gis-gisam
ci daraja yanant bi Yuusufa tam tëj nañ ko kaso ci xew-xew boobu waaye nag ci daraja yanant bi la génne moo tax Sëriñ Tuubaa ni bil Mustafa axrajal man naanu Yuusufa min sijnin matinin wa min tilkal xayaabaati mu génn ndax fala yam mu ni déedéet Mbàkke wa saahibu nooni lil mawlaal tajaa fa najaa bil muntaxa fa tanaa kulla xummaati fa tax kenn mënta way kenn amul xam-xam sëñ Bàmba rek ko bu leen kenn gondi man ngi leen koy wax téere yi yëpp laa yéen gaa yi bindkat yëpp laa bu leen kenn gondi sëriñ deetale looy wuti sëriñ bi way na ci lu kenn mësta way wala ci lu kenn mësta wane danoo naa féq rek te Sénégal bëgg toujours ay concurrence sëriñ Bàmba amul nawle boo demee ci njàng moo la dàq jàng boo demee ci yanant bi moo ko gën a bëgg gën la koo xam gën la koo roñ soo demee ci yàlla moo ko wéetal fu ko kenn ñu mënut a wéetal moo sauvé islam moo woote màggal gi moom dëkk bu mag bi moom jumaa ju mag gi bind xasaay bi kenn mën ko am na mu doon am doon yu raw ci àdduna seexal ñi raw ci yoon wi am maam Cheikh Ibra Fall julli ci géej gi faj aajo yi ci géej gi ñibbi si waat indi jàmm Sénégal bu ko ñëpp bu kenn loolu am jàmm léegi sëriñ sama xel ni ngay leeral rek la leeral ci di muccale ñële la mu sëñ Bàmba muccale loolu laa bëgg a leeral damaa nekk tëm hiit waxtaanaguma introduction laa nekk loolu la ñuy approche ñi jàng dissertation xam nañu ce que c'est que l'approche posé bu ma plan bi nag ak sujet bi déedéet duggaguma ci développement approche laay def jaaree ko ci yanam bi maa ngi ci wa saahibu nooni lil mawlal tajaa fa najaa bil muntaxaa fa tanaa kulla ummaati tey Sëriñ Tuuba kenn du ma Cheikhul Xadim nee na wa saahibu nooni borom jën walaa wax bu la ko waxee nag mu ngi jublu Yunus ibn Matta mooy borom jën ci gàttal Yunus dafa am dëkk bu ñuy wax Ninwaan fa la nekkoon mu woote ba sonn ñu weddi ko mu wax ko yàlla ni ko génnal ci dëkk bi bàyyi leen yàgg na noo weddi ko baax soo génnee ci dëkk bi nag fan yu néew fii 3 jours dinaa alal ñëpp kenn dootu fi yeewoo dëkk bi laay raapal mu jeex ndax yow sama ndaw nga ñu weddi Yunus génn ak ña ko yaakaar ànd ak soxnaam terantal yuy toll ci namp di génn ci dëkk bi dem jël gaal jamono ji nag war nañoo sant yanantu bu baax ndax léegi ku def bàkkaar it ñu suturaal la ba ëllëg waaye bi yanantu bi ñëwagul ko def bàkkaar dañ lay def masxu wala xarxu wala xarxu loolu ay façon jëfin la yu yàlla daan jëf masxu wala xarxu wala xarxu da daan am jàngkat yi xam nañ yooyu ma wax boo jàngee ba xam Safa ak Marwa dañuy daw seen tur dëgg Isaaf ak Naayila la mooy tur bi dëggantaan téere yu néew ko bind waaye ñoom dañ leen a mas woon soppi leen ndax ay juif la ñu woon couple bu dem moye yàlla foofu ca Kaaba ñu soppi leen foofa la tey Safa ak Marwa amee fi ñu tegoon Ismaïla arqu mooy yàlla mere aw xeet ci bàkkaar jël leen ñoom ñëpp daal leen di lakk xarqu mooy yàlla mere aw xeet jël leen ñoom ñëpp daal leen di labal masku mooy yàlla mere ku ko mooy yàlla soppi ko golo wala muus wala xaj wala ëkk wala xeer daana am de yàlla bee tax lépp jeex parce que saytaane wax naa ne lu yàqu moo ko yàq saytaane moo ñëw dugg ci gaal gi yor jëmmi nit toog ci wetu Yunus waaw bu la yàlla joxee délai ni Yunus fii ak 3 jours dinaa alak ñi la weddi ñëpp ndax maa la yónni dëkk bii nga génn ko ndax fii ak 3 jours kenn dootu fi yeewoo dëkk bépp laay maasal Yunus dugg gaal des 5 jours xanaa loolu war naa am saytaane dugg ci gaal gi yàqal ko fexe ba mu weddi yàlla ci xol bi rek ndax saytaane daa dugg naan ko góor gu baax na nga def mu ni ko maa ngi fi mu ko yaa ngi ci gaal gi mu ne ko def naa fi 5 jours saytaane ni ko man de tey dëkk bu ñuy wax Ninwaan fa laa jógee dëkk bi mu jógee moom mu ne ko Ninwaan gar mu ne ko waaw fa laa jóge dëkk baa naat te neex am na dégg naa jenn waaj ñuy wax Yunus
dafa doon woote ne yàllaa ko yónni naan fii ak 3 jours di ngeen alku bu ñëwaatoon dina xam ne gor dëgg rek la war a wax dëkk baa ngay gën a neex di gën a naat te falaa xëy rek Yunus it daal di découragé ci sunu borom te vérifié wul ni laay man nu mën a waxee looluy deñ donc Yunus de bu del siwaat man dina rus lool loolu nag tax xolam am lu mu xaw a linkaar ci sunu borom nag loolu jàppe ko bàkkaar bu rëy ci yanantu looloo waral bàkkaar boobu tax nag gaal gi bi mu naree kuulee jëm ci biir diig ci ndox mi dégg nga ca la ñu seetee nag booba jamono am nay borom xam-xam ku nar a def bàkkaar dañu lay génne ber la pour ñëpp mucc ñu ne am na nag ku tooñ ci biir gaal gi moo waral lii kooku nañ ko xam génne ko mu bàyyi gaal gi ndax ñëpp mucc balaa yàlla alal ñëpp ñu lotori ko mu feeñ muy Yunus ñu génne Yunus sànni ko ci géej pour libérer seen gaal bi Yunus daanoo ci géej gi nag yàllaa koy punir moo yebal aw jën di jën wi wannal Yunus waaye du sa wërsëg bu ko lekk sama ndaw la dama koy yar rek jën wi wann na ko 40 jours mu nekk ci biir naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ndax yàlla dimbali ko ci darajey Moustapha moo tax sëñ Tuubaa ni wa saaxibu nooni borom jën wa iltajaa wéeru na lil mawlaa ci yàlla borom bi fa najaa mu daal di mucc bil muntaxaa ci darajey Moustapha fa tanaaxaa bu mujj sori ko kulle xummaati bépp luy njàqat waaye bihi radat naaru ibrahima baaridatan maa salaami wa haza xarqu aadati sëriñ Tuubaa ne dëgg-dëgg ci darajey Moustapha tam ca la ibrahima mucc ca sawaraam wa alxuraan noon na wala xat aataynaa ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi aalimin id qaala li abihi wa qawmihi ma hazihi tamaasilu lati antum laha aakifuun qaalu wajadnaa aabaana laha aabidiin qaala laqad kuntum antum wa aabaakum fi dalaalin mubiin qaalu ajihtanaa bil haqqi am anta mina laa'ibiin qaala bal rabbukum rabbu samaawaati wal ardi allazii fatarahunna wa ana alaa zaalikum mina shaahidiin wa tallaahi la akiidanna asnaamakum ba'da an tuwalluu mudbiriin faja'aluuhum juzaadan ilaa kabiirin lahum la'allahum ilayhi yarji'uun qaaluu man fa'ala haazaa bi aalihatinaa innahu lamina zaalimiin qaaluu sami'naa fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim qaaluu fa'tuu bihi alaa a'yunin naasi la'allahum yashhaduun qaala anta fa'alta haazaa bi aalihatinaa yaa Ibraahiim qaala bal fa'aluuhu kabiiruhum haazaa fas'alhum in kaanuu yantiquun suuratul Anbiyaa Ibrahima kon moo toj xërëm yi yàllaa ko jox njub ci lu teel mu taxaw ni lii du yàlla loo xam ne su fekkee yéen a ngi leen di jaamu déggu leen ay xërëm nu muy nekk yàlla toj seen yàlla yëpp jël sémmiñ bi wéy ko ci yàlla bi gën a rëy ne bu mag bee ko war a def ñu ñëw sànne ko ci sawara di ko punir sawara sa fay ci daraja yonentu yàlla Muhammad Cheikhul Khadim nee na ci darajay Moustapha la loolu amee waaw moo tax man nag waaw ka fayal ñooña taal ya yëpp mooy Moustapha Serigne Bamba nee na la yonent bi yoroon teg na ko sama loxo maa ko doon te li ciy firnde mooy sawara su rëy si lañu fayal nun naari jahannama la ñu fayal nu ko ci saxar moo tax sëñ Ahmadou Diaw Paxa wax na ca woyam ya nee na dëgg-dëgg fa zaaka allazi qad jaa wa diinu mayitun fa ahyaau saxsan fil amaakini maasiya l'islam bii ñuy tiitaroo tey ku nekk ci jàkka yeeka xëcc kurus ku ko defate war nga ni jërëjëf Serigne Touba ku jàngati alxuraan laa wax fii ci réew mi wala nga julli mu àgg wala nga wirdu mu àgg koo mën a doon ba ci imaamu Makka ku mu mën a doon war ngaa sant Serigne Touba ndax lépp moom moo sauvé islam dañ Musaa Ka nee na ko la yeneen ba ruujoon góor ña booyal ko yaa ko bay bu lislaam defoonu tool nga jëwriñ ko waa Touba sëñ Bay Jaxate ni sëriñ ba jal xëy ni mes dugg àll di wéy di laaja koy wër ba am téeméeri at mi ngi nii njariñ la jar laxasuy raflee ko xiif ak mar ngir bëgg koo jot ba dee fat dat la it mu ngi nii loo boole nag lii njariñ ak lii xéewal ci lu bir te kenn réeru ci ay mbokk lu màgg a ngi nii wax na dëgg sëñ bee defar lépp te am nañu sëñ Tuubaa te moo dara am sëñ Fàllu dañu woon sëñ Fàllu benn xutba mu wax ci ñaari pàcc wax ja jeex sëñ Fàllu yeete na ba tey ñoo dëgër bopp xutba ni mu toll ci aljuma sëriñ Fàllu daal ni asalaamaaleykum xutba bi ñaari baat lay doon waay asalaamaaleykum xutba bi ñaari baat dong lay doon li ñëpp dëgg kenn amu ko ñun dañ ko am mooy baram baat bii dañ ko jàpp rek ni ko nikk wa salaam
ci nga waxal nag sëñ Fall li ñëpp soxla te kenn amu ko ñun rek a ko am mooy borom baraag bii nañ ni ko nit wax ji jeex sëriñ Fall mu ngi siyaar baax sëñ Moustapha Mbacke teer jërëjëf Mbacke Bal li ñëpp soxla kenn amu ko ñun rek a ko am ñun murit mooy sëriñ Bamba nañ ko jox xoolal bangal sa baaraam juróom benn yi kenn amu ko ci islam ku dul sëñ Fall tout le monde ñëppañ ci bi bangal sa baaraam tur wi secret la mu ngi ci alxuraan at yi mu dund secret la mu ngi ci alxuraan weer wi mu fi ñëwee jamono bi secret la mu ngi ci alxuraan bis bi ma ganee àdduna secret la mu ngi ci alxuraan dëkk bi ma ganee àdduna secret la mu ngi ci alxuraan dëkk bi mu dëkkit mu ngi ci alxuraan boo nee Serigne Fall noo tudd mu ni zalika fadlullahi yuuti man yasa walla zul fadlil azim turam a nga wax ñëpp a ko jàng ci alxuraan nga ni Serigne Fall kañ nga fi ñëw mu ni subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir bopp suratul isra alxuraana bi julli ñëw la ñëw moo tax daana wax ne waaye sama gane at na neex naa xam waaye rasulaay dane lay rek man fàllu ma ni cëpp ci la fi ñëw bi julli ñëw yarantu bi di ko indi la sëñ Fallou ñëw kon nee na alxuraan wax na sama gane àdduna ñu ni sëriñ Fallou fuy sa dëkk mu ni innal lazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa usnul maa tuuba ngoog mooy dëkkam alxuraan jàngale na ko ci suuratu Ra'd bi mu ni Cheikh Mouhamadou Fadilu Mbàkke waaye yow sëriñ Fallou ban bis nga gane àdduna mu ni yaa ayyuhal lazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumaa fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun ajjuma ngo mu ni Serigne Fallou ban dëkk nga gënee àdduna mu ni Daaru Salaam jàngal suuratu Yunus aya 25 wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha ila siratin mustaqimin sëñ Fallou andi lépp teraanga yëpp sëñ Fallou ko andi bayit yooyu wane na ko ndam yi nu nekk yëpp moo ko andi sëñ Fallou da cee bokkul ci lim yi xam nga lu tax fardul jaami' la jara xam fardul jaami yàlla ñi mu sàkk ñëpp rasulullah mooy fardul jaami bi amu ci morom mbooleem njabootu islam bi nu dajaloo Serigne Bambaay fardul jaami bi Serigne Touba li mu am lépp Serigne Fallooy fardul jaami Serigne Fallou leneen la ñëpp ko nangul loolu njabootu Serigne Touba gépp taxaw nañ ñu mu ni maay Serigne Touba waaye man mii la ku ma ni jàkk gis nga Serigne Touba ku ma noppee gis koo gisati doomi Serigne Touba may Serigne Touba Serigne Saliou bëgg ca lool ndeysaan yëkkati otoom joxaale ko ni ko ñëpp nang nañ ko yaay Serigne Touba te sëñ Fall xool yii ma lay bëgg a wax moo ko defal Serigne Touba alxuraan ji alalu Serigne Touba ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett la bindal Serigne Touba ci loxo boppam 28e kaamilam tolloog limu Touba bi mu ko bindee ba jébbal ko sëriñ bi Serigne Touba daa téye kaamil bi di ko niir ba mu yàgg mu reetaan ni ko Faadilu mu ne ko Mbàkke mu ne ko dama am sa yóbbante mu leen mu ne ko luy yóbbante li mu ne ko yàllaa ma yóbbante ci yow sëñ Touba wax ak moom nee na kaamil bu rafet bii nga ma defal da cee bëgg moomi sëñ Fallou ni ko nee ko moom su soxlaa moom yàlla damay fay dama koy jaay Serigne Touba ni ko sunu borom nee na lu mu la ciy fay sëñ Fallou ni ko nee ko na bàyyi ba ma àggale mu door a xool bu ko jaralee mu door maa fay sëñ Touba ni ko sunu borom nee na nga tàmbali mu tëju liggéey ba mu àgg kaamil bi mu jébbal ko Serigne Touba ni ko wanal yàlla ndax sama kaamil bi jaral na ko sëñ Touba yi niir kaamil ba mu yàgg mu ree ni ko yàlla nee na kaamil bi neex na ko lool lu mu lay fay sëñ Fallou ni ko ku la gëm te muy dëgg sopp la te muy dëgg di la jooyal te muy dëgg soo la génn mucc ci sawara loolu laay fay ko ci kaamil bi kii xanaa dimbali na ñëpp ndax xanaa lu nit bon war a bëgg sëñ ku la bëgg te muy dëgg rek na mucc ci sawara sëriñ Touba ni ko yàlla nee na defal na la ko ci kaamil bii loolu moo ko def ak sëñ Touba bankal sa baaraam màggal gi nuy waajal te ñëpp xam ni moonu fegal safara te mu war a nekk fukki fan ak juróom-ñett ci safar 1921 la ko Serigne Bamba njëkk a woote bisu talaata njaareem la xewe Serigne bi wax ni bis boobu nuy séentu di fukki fan ak juróom-ñett ci safar bu ñëwee na ngeen ko def ni tabaski ci santale ma ci yàlla mag ñi ñàkk koo dégg jàppe ko ak tabaski waat
ba am ku ñëw nuyu Serigne Touba naan ko ni ngi waajal tëbaskiwaat gi de sëñ bi ni ko bisimilah ku wax loolu ni ko dañ maa jot xibaar bi rek sëñ bi ni ko bu ma kenn dugal tëbaski maam Ibrahima ko moom duma sos dara lu bees muy bid'a damaa wax ni bis bi ma am ci njabootu islam ku ne am nga sa bis sama bis mooy bis boobu ci laa génnoon fàggu li ma fàggu ma bëgg su ñëwee na ngeen ma ko topp tool ci sant yàlla ndax maa ko doon sant ba dem mel ni ku lott ci li ma ko yéenee sant bëgg ngeen santale ma ko koo xam ne sama mbég sa mbég la nag ma santale yàlla ci bis boobu ci bernde ganaar ba ci gëléem ma bëggoon nag ngeen def ko ni ngeen di fonki Tabaski loolu laa wax am ko waxee loolu yàlla dogal Sëriñ Balla Faali Jang ak maam Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Issa Jenn mag ña ñoom la ko njëkk a wax ku ne xam na ni Sëriñ Mawlaaye Bousso nettali na yëf yi demee Sëriñ Modou Bousso mooy taawu sëñ Mbàkke Bousso sëñ Modou Bousso amoon na soxnaam tudd soxna Ummi Si daana jël addiya joxe ko mu ñëw ci kër sëñ Tuubaa moo jëloon hëddiya jox ko sëñ Mawlaaye Bousso mu yóbbul ko sëriñ bi fekk na addiya jiy dem ci sëriñ Tuubaa bokkoon na ci bëy bu jigéen bëy woo xam ne dafa am ñaari melo olof yi di ko wax bëy wi dafa joox boole ci tamit dafa giir bëy wu giir mooy bëy woo xam buy jur doom yi bari lay jurandoo te dañuy gudd fan bëy wu joox mooy woo xam ni meew mi daa bari soow mi booy ratt da ngay am lu bari loolu nag ñii yar gàtt dañ koo fonk loolu melo la ci soxna Ummi Si nag moo amoon loolee ci addiyaan joxoon ko borom këram sëñ Modou Bousso mu jox ko sëñ Mawlaaye Bousso mu sëñ Mbàkke Bousso mu koy indil sëriñ bi addiya bëy wi ñëwaale ci sëriñ bi moom la ko dénk sëñ Mawlaaye Bousso ni ko téyel ma ko sa gétt topp tool ma ko ba ma jublu ci ba fukki fan ak juróom-ñett ci safar jot mu woolu ko ba mu ñëw 1921 mu ne ko bëy wa ma la joxoon demal ca séeréer sa boo demee ñu wecc koo ko xarum xaaf nga indil ma ko ndax sama bis bee ñëw ba nu ñëwee sëriñ bi moom la ko jox ndigal mu lewal ko ñu def ko ñetti saami ndawal benn bi sëriñ bi jox ko soxna Anta Bali Bousso soxnaam la woon ci soxnay Barzaq yi di doomi sëñ Bousso bi benn bi mu jox ko soxna Aminata Kanni Bousso muy wéjuru sëñ Abdul Xaadir sunu imam bi ak soxna Xadijatu Mbàkke ak soxna May Kubra mooy seen wéjur benn ba mu jox ko fere yi ci kër gi ñu nañ ko sant la yàlla ci bis boobu bu ñëwatee bis bii de ñaari kër bu ñu dendee kenn ki di ko toppatoo kenn ki di ko sàggane ki koy toppatoo du deñ mukk di gis li muy rawee ki koy sàggane te yéen ñëpp a xam ni lu waay manoon daaw mën na ko ren ñaari yoon te bu déwénee ku ci farlu gën koo man sëñ Bambaam mel noonu amul arrière avant rek ñii la historique bu bis bi deme di màggalam ji ci la xew-xew bu rëy boobu am waaye màggal googu bi ko sëñ bi joxee ndigal ku ne sa kër nga ko doon defe ku ne sa kër ngay defe di 1948 la sëñ Fallou taxaw ni ñoo teg ñu may Sëriñ Tuubaa waaye moo santaane woon bés bi waaye man Fallou maa yéene ñëpp ci xéewal yi ma bëgg ñëpp fekk ma fii ci péncum sëñ Tuubaa mi moom mi ko santaane woon tëdd fii jàkkaarloo ñun ci bëtam bu rëy bii dina xool ba xam ni lan ñu santoon ñu ngi ci kon Sëriñ Fallou yóbbu màggal gi Tuubaa nañ ko xamee noonu loolu moom la yaa ngi ci ñaar xam nga bu ko ñetteel jumaay sëñ Bàmba ji yéena ma ko gën a xam yàllaa ko fàggul Sëriñ Tuubaa ba muy ne ca Mayomba Sëriñ Bàmba waxal boppam ni banaaliyal baaqi binaa an raaqiya li xayri hët min lil jinaani baaqiya yàlla dina ma may jumaa joo xam ni du màbbu du yàqu ba biir diggu àjjana ñëpp di ko tegaat bët muy jumaam ji bi ko Sëriñ Bàmba joxee ndigal dafa wax mag ñi ni leen na ngeen ma ci jàppale ci liggéey bi ndax am naa ñeneen ñu ma yaakaar ñu nekkul ay mbindeef ci doomi aadama ñu nekk leneen am na ay taalib bi jinne ak i malaaka te mën nañ ma ko defaral waaye yéen laa yéene yool bi li ci yàllay fay kon góorgóorlu leen ci jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbbu mukk ku ci nëbbu dootoo feeñ mukk liggéey boobu ku ne xam na ni sëñ Fallou ko àggale xanaa yëf yaa ngi bëgg a bari li mu def ci sëñ Touba ku ne xam na ni moo àggale bis bi moo àggale jumaay Sëriñ Touba ji le 7 juin 1963 la ko inauguré def ci 677 millions 645 mille 338 francs ca booba jamono 1963 génn kayitu junni ni ko xam sooroor bu mag bi ku ma koy tuddee man neexal la
ñii naan Aboubacar Omar ak Ousmane ak Talhata ak Ibnu Abbas lu ne wax na ko sëñ Fallou ne waaye du ngeen ko xam waaye junni daa jafe lool sama bas boobu mott ci sama biir jibo ji sama bàyyi Cheikh Ibra Fall du ma ko fàtte mukk dama feeñee keroog tëdd ca lalu soxna Awa bu suba sër biñ ma sànge wëñu sooy ya nga xam ne moo nga ca melo ya sax maa ngi koy fàttaliku fii ma taxaw moo ne woon du ma ko fàtte mukk du ma ko fàtte mukk kuy duggate mu seere la kuy génnante mu seere lamp faala ngo kon moo àggale jumaay Serigne Bamba jox cër wi gën a rëy maam Cheikh Ibra Fall mbokk yi loolu sëñ Falloo ko def xam de sëñ Falloo waaw kon yëf yaa ngi bëgg a mat bi jumaay Serigne Touba ji moo ko àggale xam nga bu ci dox Serigne Touba dafa nisaroon dem seete yanant bi soppeem bi xanaa jàng ngeen lool gàllankoor nañ ma mënumaa tiim sama soppe bi waaye sama xol ak sama yàpp yaram mësta denc ci sama diggante ak yanant bi foo mën a nekk lu mu sori sori maa ngi koy wéttali mu jot sama teraanga yi dégg ngeen sax ca biir xasida ak muxaddamatul amdah mu naan yubashiruka albaaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zannayi fa ma nekk lu ñu sori sori sama teraanga ni ñëw ci yow di la bégal loolu di yéene Serigne Touba Serigne Falloo ko àggale moo àggale Serigne Touba Makka le 7 mars 1928 mu ànd ak maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm borom Daaru Salaam ak Gaawaan ànd ak sëñ Ibrahima Dia ànd ak sëñ Mayoro Fall ànd ak sëñ Mandiaye Diop ànd ak sëñ Takko Mbacke ànd ak Alaaji Mbacke Bousso loolu sëñ Falloo ko def dem ajal Serigne Touba 1928 xanaa àggale na mébétu sëñ Touba ci aj Màkka ci yanant wi waaw jumaa ji moo ko àggale mébétu sëñ Touba di aj Màkka moo ko àggale màggalam ji moo ko wooteel foofu alxuraan mooñ ci fàggul aljana ba pare toog ni maa ngi nii galaas rek ku ñëw ma faj sa aajo ñëpp ba xam Serigne Fall ñëpp tout le monde billaahi xorom si mu am yàlla ko defal sëñ Fall boo ko bëggee sax da ngay naat foo toll di ami teraanga fi mu ne ñun waxtaankat yeeg jànkat yi Western Union lañ ko tudde barke Sëñ Tuuba ngeen mooy Western Union boo bëggee fay bu léegi rek say poche fees dee ko tudd waaw te lu waay xamadi xam ni ku jaaxle sëñ Fallou faj sa aajo juróom-ñaari sëñ Fallou xajul ci dara maam Cheikh Ibra Fall bi sëñ Fallou ganee àdduna da de sëñ Bamba am na tey gan goo xam ni jamono ngi ñëw ku ci sëy jiwul di nga ci njaaloo ji doom mag ñi di tekk mu ni doom ndax xam ngeen luy sëy ñu ne ko Fall luy sëy mu ni mooy dem jébbalu ci moom ndax xam ngeen njaaloo ñu ne ko déedéet mu ni mooy sëriñ boo mën a am jamono ngi ñëw nga tiit bàyyi sab sëriñ di woo sëñ Fall am déet amul waxuma la sax yoonu murit waaye ñi ciy tiijaan ak xaadir ñëpp barke sëriñ Fall rek ñu wax njaago yi sax damay rombum njaago mu ni Abdoulaye koro ma ni koro mu leef ma ni uyees mu ni sëriñ Fall ba ci na loole de xam nañ ko ñoom xam nañ loolu kon Serigne Fallou rek a fi nekk nañu ko gëm ndax nag li ko may loolu mooy Serigne Touba waxoon ni maay moom dégg naa ci sëñ Thierno Mbacke Galongal yàlla na fi yàgg te wér mu dégg ci sëñ Omar Mbacke baayam Galongal nee na Serigne Touba dafa yónni ñoom doon yónni baayam bokk na ci ni leen dama leen a bëgg a yebal ci Serigne Fall waaye maa ngi leen di xamal ni man Serigne Touba mi leen yéem xajuma ci kenn waaye Fallu moom dinaa xajal sama jëmm ci moom bu ci xajul it ma rokkos ko ci moom ba ñépp xam ni maay moom yi de sëñ Touba ko waxal boppam sëñ Thierno nee na ñu dem ba jëmmi jamono sama baay nettali na ma woon xissa boobu Serigne Fallu tëdd fi taw ma dem di ko seeti ñëw ni ko Mbàkke na yaram mi def mu ne mu ni Thierno Mbàkke dara dalu ma sant rek rokk su sëñ Touba metti rek xajalam la mu waxoon sa baay rek jëmmam nga doon xajal sama jëmm ji ma di ko ci rokkas loolu rek a metti moo ma tëral nii tawat ji waaye dara doon ma maay Serigne Touba Serigne Fallou mooy Serigne Touba dafa am yooyu moom rek moo ko mën a def juboo jeeg boroomam aajo yi mu fajal ko spirituel ak temporel wooteel Serigne Touba màggalam gii faj aajo yëpp ba fi njaboot gu tedd gii ba fi doom yu yiim ñëpp sëñ Fall rek a man lool kon nanu ngoyaat ngooy
xam nga luy ngooy mooy jàpp yaakaar bépp teg ko ci Serigne Touba di ñaanal ak Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg ci fi te wér nga koy ñaanal parce que mooy Serigne Touba te Serigne Touba ku mu teg ci place am summi gi na yéreem yépp solal na ko man ko ñaanal mu yàgg fi te wér te góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ci defar sunuy xol góorgóorlu ci wax ju baax ju yiw góorgóorlu ci di jàng alxuraan góorgóorlu ci di jàng xasaayid yi góorgóorlu ci yar ak teggin parce que Serigne Touba ku ko yaakaar boo amul yar amoo teggin doo jariñ ci moom fa kasratul ilmi bi gayri adabi jaalibatun ila al aza wa taabi yaru rek ndax nee na lu kuñ la wax am na xam-xam te yaruwul amul teggin xamul dara coono rek lay am ak lor kon nañ leen góorgóorlu ci yar ak teggin te waajal suñu bis bi nu dëgmal muy màggal Touba lu nu am nañ ko def ci bis bi nu sauvé kat kenn dimbaliwunu sëñ Touba nu dimbali sëriñ bi kenn Seexul Xadiim su ëllëgee koo mën a topp sëriñ Touba yitte moom lay gis ndokk bi ko sëñ Muntaxa teelee xam moom dégg ngeen li mu wax nee na lépp laay romb dem ci sëñ Touba moom laa yaakaar te dina ci bàyyi morom de man de fu sëriñ Bamba nekk rek lay dëgmali maa ngi koy wax bërki démb adduna bépp suñu xëyoon wàcc ma tama dese sëriñ Touba kontaan na adduna sépp suñu xëyoon bëgg ma te sëñ Touba jéppi ma kontaan na waa jàngoog dañ fexee am sëriñ Touba moom li mën ci ñun ndey mënu ko ci bàyyi mënu ko ci moo ko ci man du nu ay jaayil nag dofunu jàng nañ téere yu weex yooyu gaa yi wax ay bibliothèque a nekk suñu kër ci téere yu weex yooyu jàng nañ ci jàngale ci du nu ay jaayil xàmmee nañu zahir ak baatin nit bu dëkkee Kajoor ab ajoor laa ay magama jur yarama tariqatu tiijaane ci la juddu waaye man cëru sëriñ Touba avant muy juddu la ma sëriñ Touba fàgg 8 ans laa ko gis may am 8 ans mun ma dig ma liggéeyal ci waxtaane fa ne yóbbu na ma fa teraanga ju ne defal na ma ko wan man su ma dee gor du ma nuru la dara ak sëriñ Touba man foofa laa ne du ma ko nuru le ku yàlla bind lu waaye am téyel man sëñ Bamba ma doy sama mbaar ñi ma yor daal ku ci def sa weñ wala sa dara roccil te téye ba mag sëñ Bamba wóor na ma ni mbiru jaam ñëpp moo ko yor àdduna yor ko àllaaxira loolu leer na ma naan ñi teraanga jëpp yàlla jox na ko lu waaye di wuti mu ngi ko loxol sëriñ Touba sëñ Baye Jaxate nee na la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaa ki faasa ki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa pay ay xotta des fépp yow mii Bamba yaa di nga ñaay lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëgge nun sarax nu làq nu yaa gën ay nijaay gëni baay yaa ëpp julli gu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak aj ak dem jàkka yaay sunu waay foofa laa ne aj naa Makka dem naa fa xam naa la fa xew fa ma fa demee sax gidd lañ ma def ci naar yi may giddee di waxee arabe ak ci anglais ñëpp topp ma may giddee gidd laa woon fa di maag sëñ Mamoor Mbàkke xam sa diine ay gidd lañ fa woon xam nañ li xew islam jàng nañ ko bu ñu kenn gondi waaye sunu xol Sëriñ Bamba la gëm moom la ñuy kennal fa laa nekk am na nag phénomène yu juddu yu xew te murit yi war nañ cee yeewu gaa yaa ngi xeexe yoon yi nu nekk waxtaankat bu nu gis ngay kennal Sëriñ Tuubaa doo ko wutal nawle ñu jéem laa fakkastal di la xeex ci télé yeeg média yëpp te murit yi ñu waroon a défendre yenn saa ñooy jàppale ñooñu ndax nit soo ko xamee lu mat 20 ans waxam mës ta génn sëriñ bi yittee mës ta génn sëriñ bi ay dégg naa ci diw warulaa ñor lam la wane la war a ñor dañ leen jàpp sëriñ Touba te jàpp gaa yi sëñ Touba yi bërki démb lu ne wax nañ ko sëñ Amsatu Jaxate nii waxtaan te dara waralu ko lu dul ndaw la lu bëgg sëriñ Touba di ci dox li ma wax mënees na koo dégg di toog muy dox waaye fa lu liggéey mais sëriñ Touba teral la mag ñoo xam mës ñoo génn seen nekk lu tax ñu bëgg a weddi yooyu ci yoon wi sëñ Ablaye Jaxate mii wii juróom daa nga xëy gane si ko nuyu ko mu ne la toogal loo bëgg a añee nga ne ko ceeb jën mu ubbi gaal jën yi di def tupp yi tooy xipp di watt mu ne li ma sëriñ Touba defar du ma séqi jéego fii laa koy faje tolluwaay la nanu liggéey nanu jaamu yàlla waaye nañu am entendement di dégg ci côté bu rafet tey jàppale taalibe yi waaye noonu yoon yi bari nañ te du ne la ñuy def ñu ngi ci télé yi
ñu ngi ci rajo yi ñu ngi xeexee nu ne da lay wan ni gëmuñu Serigne Touba Serigne Soy bu dafa wax ni te Serigne Touba ko jur kuñ la wax bëgg na Serigne Touba te nanguute jébbul du dëgg Serigne Bamba ku ko bëgg da ngay bàyyi la nga nekkoon ñëw jox ko sa bopp loolay dëgg waaye Serigne Bamba laa bëgg te boo taxawoon ni Serigne Bamba kenn la ñu naan nag mag ñu baax ñi baleen li ngeen di wax di xéewale bëgg nu Serigne bi sëñ bee fi ne course bu ne am na ku jiitu bu leen nu rey yenentu yépp Moustapha ci gën amu ci moroom ku yàlla mësa yónni ngay góoru yàlla Serigne Bamba la mën ku amul doom bi tam ni Serigne Fallou toogal du sa nawle ku amul Serigne Baara toogal du sa nawle ku jurul Serigne Saliou toogal du sa nawle ku amul Serigne Bassirou toogal Xaadim du sa moroom ku julliwul ci géej gi océan Atlantique ngir yàlla Serigne Bamba du sa moroom ku amul màggal gi amul nawle Serigne Touba ku dojul àdduna bépp ngi lay raamal doo Serigne Touba Serigne bi rek a fi nekk Bamba di Bamba kenn du Bamba yàlla na yàlla fayal Serigne Touba jërëjëf jëf ñu ngi sant ñëpp di baalu ñëpp di ñaan yàlla nañ ko teewe na gën a déwén kenn bañ koo wuute yàlla dolli nu wér ak tawféex bu nu liggéeyal Serigne Touba ñu ngi sant mbokk yëpp di leen baalu àq di leen baal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala mahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر